professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Pape. may nuyu itam ñi ñuy suivre ñëpp ci seen sama xalaat professeur ginnaaw ba ñu la nuyoo ziar la nag vidéo bi comme ni ñu ko waxoon ci vidéo bi passé dañuy ñëw ci économie màggal. économie màggal maanaam yan jàngat nga ci am ak yan conseil nga ci mën a jox ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci taaba wala ci xarañte wala ci yu demee noonu voilà. waaw sëñ Pape économie màggal Touba. defe naa ni yàgg naa ci wax mais nag mosuma cee wax ci ay vidéo ma ci daan conseillé ñu bëri ñii rek ci waxtaan. parce que damay faral di wax ni. màggal Touba mooy benn événement le seul événement boo xam ni. Sénégal amuñu bu den bu toll noonu. am na benn année. ma dem foire. ubbi woon standing ni place. mu tombé woon ak màggal di mais man dama ko faa bàyyi dem màggal jaay yi. parce que li am Touba exemple. mënta am foire. waaw masse bi ñuy am Touba population bi am Touba. waaw comprendre nga. ak visibilité bi nit ki mën a am Touba. mënuñu koo am ci beneen événement ci Sénégal. là aussi il faut ñu nangu ko. toog foire ba di xaar clients yi wan la ginnaaw dem màggal. dem màggal sax fekk leen màggal. waa kay loolu moo gën a nekk xel waaw. léegi nag parfois Pape man maa wax ni màggal Touba ba léegi. exploité guñu ko. niñ ko waree exploité économiquement. dëgg la. parce que jàppoon naa ni képp koo xam ne am nga vision. te am moyen parce que tamit ñaari yooyu ñooy ànd. am vision am moyen. màggal gi mën nga cee liggéey loo xam ne bu la neexee tëdd ne la ba déwénaat ba màggalaat màggal ba màggal rek ngay liggéey. maanaam mën nga cee liggéey au minimum nit ki war na ci mën ma liggéey 1 milliard bu dajee ci màggal gi. am na ñu ko ciy def. waaw waaw mais comme li nga wax. waaw ay moyens la laaj ay moyens la laaj. léegi moo tax ma ni exploité guñu la fa am. mais ci domaine bi may waxee pour mu gën a concret. dafa am ñaari yoo xamante ni toujours dama ciy xalaat bàyyi xel. ñaari événement ci Sénégal. yoo xam ni niñ ko war a exploité ci benn affaire exploité guñu ko muy tabaski. ak màggal Touba. tabaski li ñuy rey ci xar Pape. der yooyu ñuy sànni. exploité guñ ko. dëgg la. der yi fa laay waxee quoi. exploité guñ ko. soo ñëwee màggal Touba. nag yi ñuy rey. nag yi ñuy rey ak xar yi. der yi exploité guñ ko. dëgg la te pourtant cuir la matière bi cuir la. matière première la foofu laay waxee quoi. léegi matière première boobu ñu am ñuy cuir. lan moo tax mënuñu cee defar ay sac ay ceinture. surtout école a ngi waaj a préparé ubbi. mën nañu ci defar ay dàll ak yeneen ak yeneen. c'est-à-dire business la boo xamante ni tey yow boo demoon tey Touba. di wut deru nag doo ko jënd mën nga ni sax doo ko jënd exemple wala boo ko jënd doo ko jënd lu cher. kon matière première bi da nga koy am. léegi su ñëwee nga transformé ko boo ko da koy transformé école ngi ubbi mën nga ko def ay sac. def ay dàll def ay ceinture yooyu yëpp après boo amee marketing bu baax da nga koy jaay. ndox dafay manqué. ndox dafay manqué toujours. ñiy jaay ndox war nañ ko mën a exploiter. si maanaam loo fa jaay day entreprise yi jaay ndox quoi. jaay ndox. comprendre parce que seen ndox neexul parfois. te ndox dafay manqué. comprendre léegi nag li nga xam ne nag lu concret këtt ni jonn jeune bi nga xam dafa yor 50 000 100 000 màggal ñëw mu bëgg cee business. moom ban conseil la mën a am boo am lu pratique lu muy mën a def la. non moom bëri na Pape. c'est-à-dire que xamuñu dañuy xeeb. si loolu moo ñu sonal man bu ma la waxee. dafa am sama benn cousin danaan ma yow boo amul xaalis kenn du am xaalis. ndax man bi may jàng nekk élève. même bi may jàngale sax nekk enseignant sax. man toujours damay business c'est-à-dire mais nag business boo xam ne da nga ko teg ci yoon nag. waaw sérieux jaar fi nga war a jaar mais daal da ngay liggéey. man bi may nekk élève. xam nga ma daan def. exemple pour wala ci maa ngi ñëw sa question bi de mais dama lay wan quoi. su tabaski su ñëwee suba la tabaski. waaw damay dem ci benn boulangerie. am na boulangerie bu nekk fee. Malika. non boobu ñu ngi Caaroy boobu ñu ngi dëkk Caaroy. boulangerie bu nekk Diamaguène. ba benn paa dama fa daan ñëw waxtaan ak moom. ñu ko mburu laa bëgg. yóbbu poste Caaroy di jaay. première année bi ma ñëwee paa bi ma ne ko 1000 laa bëgg paa bi dafa ma xoolaat dana ma loolu mënta nekk. daa bëri ma ne ko non dinaa ko jaay man ma lan ma ne ko dinaa ko jaay. mun ma indi sa carte d'identité ma jox ko carte d'identité jox ma ko 1 franc nag dama ñëw waxtaan ak moom rek. dala jox mburu pour nga dem jaay ñëw versé. waaw ma bàyyi fa sama carte d'identité. waxtaan ak moom avant paa bi ni ma loolu est-ce que mën a nekk ma ne ko mën a nekk avant tabaski di ñëw. mun ma ko dinañ ko programmer mais
damay paa bi bu chargé 1000 kilos. ci oto bi. parfois fu excès. ba lay retourné waat mën naa koo jaay. jeex na mu ko. wala mu wàcc la 1000 mburu nga toogaat quelque temps benn 2 heures 3 heures de temps da nga koy woo. waaw. poste caare lañ koy jaayee. boobu waaw ñiy dem. di julli ji dañ koy soxla waaw. suñ paree ba ma versé ko. nu paa bi du ko gëmee loolu daanaka daaw ko jaay ci année bi yëpp. xoolal loolu. comprendre noonu laa def ay année léegi man dama fay nekk ba ñu suul tabaski ba fajar. ba 8 heures presque laa ñëw jour tabaski bi. guddi gi yëpp da nga koy jaay mburu boobu man maa ngi jàng élève di kii. mais soo ñëwee di nga ci am loo xamante ni yow dina la permettre nga dund xaw a kii tuuti. bien sûr comprendre c'est-à-dire tamit nit foog muy créer c'est-à-dire tey màggal Touba toujours la ma ko yàgg a wax man màggal Touba dama daan dem. man dama daan defar samay frotté li may wax ni ñu bëri dañ ma xam naa ne. di wër ci dal yi di jaay frotté bi mooy frotté bii may jaay tey nii. ma koy testé. dama daan wër 3 jours avant màggal 3 jours après man nekk di wër ci dal yi di jaayaat ku ma jaay nga woowaat ma. comprendre bien sûr. te moom maa ngi daan defar di jaay frotté yi. di dem Touba di dem Tivaouane. di dem Ndiassane ak di dem. toogoo xaar quoi. tooguma xaar da nga fekk nit ñi fi ñu nekk. waaw damay dem ci ba daal wax ak. daf ma koon jaay ay wër di ñëw damay ñëw toog ak yow. expliquer la ba nga comprendre nga jënd ma dem ci keneen. par benn nit. soo duggee ci daal mën nga faa yàgg. mais pour wàll na ni c'est-à-dire am nañ ay atu te bu naa boo fa jógee day am xaalis bu bëri parce que 1000 francs laa ko jaay 1000 francs boobu mais boobu maa ngi testé samay produit di xool te ku jënd da koy jaral mu bàyyi ba déwén sax mu téyewaat pot bi di ko wër. waaw pour wàll ne am na comme daje ngoon xëy na nga ñëwaat quoi. léegi kon jeunes yi tey Pape boo demoon tey 90% ña fa dëkkul. yor sa saret. te lañ fay liggéey duñu la ko wax ci màggal gi. dëgg la waaw si voiture yak sa kii saret yi lañ fay liggéey bu màggal gi joxe bu ñu la ko waxee yow daguloo ko gëm. comprendre nga kon fa dëgg war na mën a def noonu. dëgg la comprendre nga. café Touba ñëpp a koy jaay ñëpp a koy segg Touba café rek la ñuy naan. waaw parce que lu tax doo démarrer sa benn saak. màggal gi bu ñëwee nga saaf ko jaay ko. waaw si ci kër yi. comprendre nga parce que bu dee café gu ñu defar ba pare moom du fa jar. waaw parce que ñu bëri moom café yi dañuy maye ci kër yi. waaw mais café gi nga xamante ne dañ koy segg poudre bi. waaw lu tax nit ki du ko defar di ko wër di placer ko avant. waaw parce que dañ koy soxla te dañ koy jëndi. dañ koy soxla su gisee ku leen ko indil leen ko jaay day gën a yomb. waaw mi ngi noonu. parce que Pape foofu lépp fay jar. waaw si koko. daf fay jar. day jar si ñuy jënd sërite. si jigéen ñi nga xamante ne yaay xama ay fer ak yooyu sax. day jar day jar. si cuuraay. day jar sër yi day jar. comprendre ndox day jar. kurus day jar. photo sëriñ falaa jëmal photo sëñ Touba surtout photo yu ndaw yi tuuti ak xale yi. t-shirt yi ñuy imprimer def ci sëñ Fallou ak sëñ Touba sëñ Abdoulaye ak yooyu. day dox. donc marché la boo xamante ni kenn mënu ko feesal kenn mënu ko exploiter. comme professeur ñu bàyyi la nga tàggoo ba semaine prochaine incha allah. waaw Pape li ñuy tàggatoo rek mooy comme ni ñu introduire. Màggal Touba jot na ak mag gàmmu Tiwaawan ak yu demee noonu surtout yenn événement yi. ba ci tabaski bi ak yu demee noonu. bon nit ñi mën nañ ci gën a xalaat gën ci exploiter économie bi. liggéeyaat ci daal. te loolu idée la rek am na yoo xam ne idée la. dëgg la mais du xaalis buy tege carrément sax. mais bu amee idée bi rek. war nga ko mën a projeter. dafa développer que 3 mois avant wala 6 mois avant màggal. nga xam ne lii ngay def nga commencé donc boo ko defee 1 an 2 ans rek. di nga gis yoon wi quoi. waaw parfois li may faral di wax gaañ rek jeune daal. dafa am yu bëri sooy wut alal da nga koy moytu. xam yooyu après dinañ ci ñëw mais boo nekkee jeune da ngay fexe développer jéem a am le maximum. parce que dina toll di jamono boo xam ne yu bëri dootoo ko mën. waaw ko defee nag ci sa diggante jeunesse bi ci ngay profité. defee nag loolu lañ doon tàggoo rek joxaat leen dig daje ci beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum asalaam wa rahmatullah.